ak Ndiobène TV léppay leer. ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawe. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér amiin yaa rabbal alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di topp seen télé bu mag bi di Ndiobène TV tey jii ñu ñëwaat ci Porokhane 2025 mu tommanteeg le 6 février Ndiobène TV di ànd ak yéen ci màggal gi xam ngeen ne wàccaay màggal gi seetaan ngeen ko waaye tey jii jour màggal gi Ndiobène TV ànd ak yéen fii ci biir kër Serigne Omar Diop ñaanal xalifa bi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye mel ne sëti Serigne Omar Diop yi ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi fi di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi daayira Maam Jaara njiital Serigne Cheikh Diop président fédération kër Serigne Omar xam ngeen ne boobu ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi ci bernde yi ak ci siyaarante yi ak ci liggéey bi ca waañ wa lu war a leer Ndiobène TV dana ko leeral wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mboolem gaay ber ko ni leen ke ngeen di gis Amadou Khadim lam laq kenn du ko yër leen ma ay minal wara ba tay mama leen di xalaay ba de ya na da ko askema bëgg gëmëk wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëmëk wóolu du man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëmëk wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëmëk wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar Ahmadu bëgg gëmëk wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëmëk wóolu aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi xam ngeen ne jóge nañ ci warante siyaare yi ak mbégte murid yi nga xam ne am nañ ko ci Porokhane gi fii ci kër Serigne Omar ci wàccaay yi gis ngeen seetaan ngeen ko ci télé bu mag bi nga xam ne moo di Ndiobène TV tey jii nag ñu jàkkaarloog Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy président daayira bi di président daayira fédération kër Serigne Omar waaye nekk jëwriñu daayira Maam Jaara doon koo xam ne ku ko gis ràññee ko ci liggéey Serigne Omar Bro bi waaye den nag Serigne Sidi Asadul Omar jàmbaari Serigne Omar ji nga xam ne saa su ne ku gis sëti Serigne Omar Diop bi da nga gis ci wetam ngir bëgg maamam ak bëgg liggéeyam Serigne Sidi ñoo ngi lay siyaare mbégte màggal gi xam ngeen ne taalibe yi ñu ngi siyaarante ci biir kër Serigne Omar ci ndigalal Serigne Malick waaye ci kaddu Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy président daayira fédération kër Serigne Omar Serigne Sidi nga nekk sëti Serigne Omar Diop boo xam ne ñëpp ràññee nañ la ci biir kër Serigne Omar ñëpp jox la wàccuwaay tey jii saa su ne ba nga xëyee ba léegi nga nekk ci alxuraan karim ji nga xam ne moom la soxna jaara am lim war a am lépp ñoo ngi lay siyaare seen Sidi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. asalaatu wasalaamu bi adadi naafihin millah alayka wa ala alika ya rasulullah aqisni sarian bi hisatillah bi barakati maam Cheikh Omar Diop. jërëjëf Serigne Omar jërëjëf Serigne Omar jërëjëf Serigne Omar ñi ngi nuyu ñëpp nag ci turu Serigne Malick mi fi nekk jënd Serigne Omar ji di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu jëruñam yi nga xam ne mooy ay tànkam yi ñuy doxe di làmminam wu muy waxe di loxoom bi koy làmbal ñu Serigne Khalifa sunu borom daa ko fi yàggaloo te daal koy wéral di nuyu mboolem njaboot Cheikh Omar gépp bàyyiwuñ kenn waaye di jël nuyoo bépp nag di ko teg ci loxob jëwriñ Serigne Cheikh Diop moom Serigne Cheikh Hassane Diop moom Serigne Naar Hassane moom Serigne Omar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant nag tey gërëm
te xam ne fii ñu ci muy Porokhane bërëb bii bi mu réeree ci sëñ Omar nga xam ne moog sëñ Tuubaa bët la cay ñuul la ak la cay weex kenn mënu ci dem bàyyi moroomam ba tax na ñamu yabaloon ñuy xool ci bërëb bii sëriñ Asan da caa bokkoon loolu nag bokkaat ci ndawi sëñ Omar yi kon bu ñu ñëwaatee fii ab sëtam muy sëriñ Cheikh jiite daayira Maam Jaara bi liggéey boobu moom liggéey sëñ Asan boobu moo feeñaat ci sëtam bii alxuraan day wax ne maanaam sax min ay yaati aw nun sia naati bi xeeri min aw misla garab moom la fa gëj rek moom moo fay jabbee moo waral sëtam bii di ko ñaanal suñu borom yi yan bi mu woyof lool ci barke soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso di am mbégte nag bu baax a baax te xam ne xel war naa gën a dal ndax soxna si muy soxna Jaara dafa mat ndey ku ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daana wax ne gane naa nekk naa àdduna ñetti junni at di jaamu yàlla te bin tegagun ban bi nga xam ne mooy Aadama ak Awa kon soxna si dafa nekk jaaruwaay bu mat jaaruwaay te moo ko tuddee Jaaratullaahi ki dëkkaar ak yàlla ki di wax ne ñun jigéen ñëpp war na gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne cër bi jugu fi alxuraan day wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi ku bëgg doon ju baax wutal ndey ju baax kon lu nit mën a am rek ndey ju baax rek moo la ko mën a may soxna Jaar nag mën na ndey ku ne di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram tas ci barkeem ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Omar te xam ne xel ga dat Sëñ Tuubaa daana wax ne fu ne lan may wutoo waa Porokhane gi ku fi ñëw da nga ma fekk wala ma fekk la fa ñuy tuub nag taxaw damaa mën a wut wax waaye xooloo fi fees xool gën a sedd tey te xam ne ku teg tuuma da ngay teg tuuma Sëñ Omar kenn wax na da nga koo bëgg ba ngay daw des kon nañ ko gën a bëgg te xam ne bëgg gi moom moo ni jëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh mbooloo mi ki ngeen dégg kàddu googu mooy Serigne Sidi Asadul Omar moom Serigne Saliou Diop moom Serigne Omar Diop waaye ñu ngi dend ak ki nga xam ne moo di jëwriñu daayira fédération bii kër Serigne Omar Diop Serigne Cheikh ñoo ngi lay siyaara bu baax te di la ñaanal suñu borom defal la tawféex ak gudd Serigne Cheikh ñoo ngi lay siyaara bu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Baye Cheikh Xasida communication fédération adjoint maa ngi nuyu sa président sëñ Makhtar di nuyu sëñ Baye Ndiobène TV ak adjoint yi mu àndal liggéey bi yëpp di am mbégte bu baax ci jataay bi nga ma fekk muy sëñ Sidi Asadou Cheikh Omar muy gaynde ak sëñ Omar ndax jataay yi yëpp bii moo ci gën a rëy ci man ndaxte ku ne xam na ne mouvement yi ak yëngu yi bari na lool lépp luy doxal la waaye dara di ci guntaree jataay alxuraan bi ma dend ko ak moom ca suba ba léegi fi mu toog jugu fi moom ak ay rakkam njabootu sëñ Maxtaar gi yëpp ndax sëñ Xalifa dafa am lu mu waxoon daf ne képp koo xam ne da ngay liggéeyal sëñ Omar bàyyi fi caatu maam Maxtaar mi kon yow ci koo jëm ndax lam jubla wax mooy yàlla ci boppam mooy doxale lu ko soob te njaboot googee ña ca ëpp kàttan te nit ñi ëpp yaakaar ci ñoom ci sët sëñ Omar yi fala fare moo tax mu waxee noonu kon ñun dañuy am mbégte bu baax di dend ak ñoom ñu dañuy wéttali ci suñ jataay suñ leen gisee suñ xol day seet bu baax dañ leen di ñaanal ci barkeb sëñ Malick mii sëñ Omar yàlla yàggal leen fii ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey ndax lii ñoom lañ koy defal ñun li ñuy soxla ci ñoom rek mooy ñu duñu wéttali te duñu ñaanal waaye yemuñu ci dañoo booleeg di ñu conseiller ak di ñu jox seeni alal kon ñu ngi ñaan ci barkeb maam Jaaratulaay képp ku fi ñun suñu borom faj sa yaajo di ñaanal sët sëñ Omar yi ñëpp yàlla dolli leen kattan dolli leen ak wéru ñun nag fa sunoo yéene doon jaañu sëriñ Omar rek di déglu ndigal amuñu lenn lu ñu bëgg wala lu ñu bañ ci kër sëñ Omar gi doonub jaam rek fu ñu joxoon ñu fas yéene fay dem ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf yéen nañ nga ànd ak Ndiobène TV télé bu mag bi nga xam ne moo jox lépp moom Serigne Omar Diop xam ngeen ne ñu ngi ci alxuraan ji noonu lañ leen wane wàññi wan leen kilifa yi wan leen jëwriñ ñi nga xam ne tamit ñoom la sëñ Cheikh àndaloon kenn ku ne da nga leeral li nga xam ne moom nga def ci biir Porokhane bi nga xam ne mooy kër sëñ Omar Diop sëñ Malick Diop yàlla fi yàgg lool te wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf